mbokki ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xibaar dañ koy door ak élément brigade de recherche bu Saly ñoom nag teg nañu loxo benn xaalis bu seddul bu toll ci ñeenti milliards ak lu teg koppar gu seddul googee nag ñu ngi ko fekk ci loxo yi kenn ku jigéen ba jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ci loxo yoon ñu mettre ko en garde à vue ngir wéyal enquête bi ba xam ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw ndaw soosé mbir mi nag mu ngi am ngoonuk le 23 mars gii ñu génn. campagne njaayum gerte gi Sonacos bu Ziguinchor dajale lu toll ci 59 293 tonnes ci gerte ci campagne ren bi mu di ab yokkute bu mag a mag boo ko méngalee ak li amoon daaw ci heure bi di 7832 tonnes ki ko xam ne di Babacar Fall mu ngi ko xam ne ba ministre Mabouba Diagne doon amal foofu ab nemmeeku. Sonacos sax ne li mu bëgg mooy collecter lu mot 300 000 tonnes au niveau national donte que jamono ji ñu ngi ci 180 000 tonnes gerte googee sax ñu tere woon exportation maanaam di ko jële fii di ko yóbbu bitim réew loolee état bu Sénégal teggi na ko tey jii li waraloon mu def ko nag mooy daf bëggoon a permettre ñii di Sonacos ñu mën a am quantité gerte bi ñu bëgg. Kafountine ci weeru mars gi ñu nekk rek lu mat juróom-benni nappkat ñàkk nañu fa seen bakkan ci ndox mi. ku ci labul faatu ci ay accident maanaam ay gaal yu mbëkkante ci géej gi bilan boobee nag ñi ko def di waa comité local des pêcheurs artisanaux ñooy ñaax ñi nga xam ne ñooy autorité ñu jukk defal leen foofee ab base navale ngir su ko defee jëy yu ni mel su amatee ñu gaaw si jukk ba nga bakkan du ci rot. tere nañu leen ñu amal seen doxu ñaxtu bi ñu bëggoon amal tey ji ñoom syndicat liggéeykat yi yëngu ci wér gi yaram gi. li leen préfet wax nag moo di day bañ ñu salfaañi dem beeg dikk bi ci askan wi loolee nag yeyul lii di syndicat ñi liggéey ci wér-gu-yaram gi ba tax ñu ne loolee du tere ñu wéyal seen combat ndax li ñu bëgg dee fala budda daañu koy am. FMI di Fonds monétaire international dëggal li rapport Cour des comptes bi wax mu di am na ab dette cachée bu toll ci 7 milliards de dollars bu nguuru Macky Sall amal ci atum 2023. chiffre yooyu nag ñu jàpp ne nguuru Macky Sall gi da ko manipuler jural na ay gàllankoor nguur gi fi nekk nde xaalis bi ko FMI waroon a jox weeru juin gi la ñu jëm da koy ajandi nde moom FMI li mu bëgg mooy ñu indil ko ay tonn ci naka la nguur gu Sénégal doon manipuler yooyee chiffre borom moto dëwru yi maanaam cag-cag yi état bi mayat na leen ñaari weer ngir ñu mën a matal seeni utum kayit jëm ci seen engin yooyee loolee ki ko xamal moo di ministre bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi gannaaw rek ba mu seetloo ne ñu bëri si ñoom jamono jii matalaguñ seen i kayit moo tax mu yokkataat leen ne yeneen ñaari weer te di leen ñaax nag ñoom ñëpp balaa ñaari weer yooyee di jàll ñu mën a matal seen i kayit ba mën a méngoo ak yoon. tàggat yaram Sénégal di jongante tey digganteem ak Togo ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio Sénégal nag war a gagné par la force ngir mën a jekkal toogaayam ci yooyee éliminatoire coupe du monde 2026 Pape Thiaw di coach bi di dalal xel yi di xam ne gaynde yi daañu wane beneen xar kanam bu bokkul ak bi ñu wane woon seen diggante ak Soudan maxi bi war a am tey bu 21h jotee foofee ca Diamniadio stade Abdoulaye Wade. mbokk yi lii moo nekkoon xibaar yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen wéy di ñu topp ci Zal TV. bu leen fàttee abonné aimé waaye tamit partage suñuy vidéo jaa ngeen jëf mbokk yi.